lañ waroon na yaakaar naa Sénégalais yëpp war a xëy saluer ko ma xëy ñaan Ousmane Sonko nee na Donald Trump la mu doon jox Sénégal bàyyi na ko. fan yëpp yéen a ngi koy démb sax laay wax man neexul ba neexul nag ngeen baal ma mais nit ku ñuul gëmul boppam wóoluwut boppam ngeen baal ma nag nit ñun ñëpp ay nit ñu ñuul lañ ñu ci bari boobu. Donald Trump concerné wuñu ñun li ñu concerné mooy projet de loi bi nga xam ne état bu Sénégal indi na ko Sénégalais yi. am na ñoo xamante ne amuñu kersa amuñu vergogne duñu rus. 2025 janja romb na la nga topp ca wetis way dóor Massaer Faye beneen bi ci topp mooy dégg naa loolu sax naa ko close ba ñëw gars yi maa leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di wax ne si daan na nag kii ñaan commissaire Massaer Faye démb ba léegi man xamoon na commissaire nii lay bëree wax commissaire lu waral leeral bi maam ana la newoon fii nga ne soow mi noonu ma ko ana la newoon fii leen la wax nga ne soow mi noonu ma ko lu waral leeral bi commissaire leeral jotagul de dañoo bëgg a bàyyi ban dindi amnistie bi nga doog a leeral jàmbaar nga nag dem nga fu ne wax dëgg yàlla jàmbaar nga sa palmarès rafet na avant 2021 sa palmarès rafet na mais 2021 ba 2024 la sa palmarès ñaaw am réew boo ko bëggee ñu lay dóorloo doomi réew ma di la jàppaloo doomi réew mi ci injustice da ngay taxaw lànk te boobu mënoon ngaa lànk ay wax bu dofee nopp ya koy dégg daa war a wér ma sëriñ Fay barke Seexul Xadim li nga wax dawut sama yaram fii lay jaar di jàll ba ngeen toj oto Ousmane Sonko bi song Ousmane Sonko di gaas nit ñi guddeeg bëccëg ku génn doxe sa soxla sa takk balaas la ngeen jàpp ko dóor ko way bëgg a de dugal ko ci kaso bi ma sëriñ Fay loolu bëgg sa réew la waa am réew noo koy bëggee te bëggoo waa réew ma sëriñ Fay nga baal ma nag dama laa jox cër lool ndax xëy na avant 2021 daa nga sonnal réew mi di kaasal réew mi di xeexal réew mi tay la sa laay bépp ngir réew mi jag waaye 2021 la soow mi rax deret sa sàpp deret na nga doon moytoo ca esan abare ñett ñanal na dee nga fexe ba ñett ña deewun defi sarax moon ngaa kon ne defi sarax ca mars 2021 ba 2024 83 personnes ñoo dee ñi ay bali fital lañ leen dóor moon ngaa defi sarax de waaye nag wax jot na ci yéen ndax cell doy nay duma cell pat doy nay duma wallahi duñ la jéggal duñ la diglu duñ la teewlu barke Seexul Xadim commissaire Massaer Faye nga xawma Seex Faye yéen te ngeen ñoo dimbale ngir yàlla te ngeen ñoo dimbale Massaer Faye te ngeen ñun xawoon nañoo giif tuuti te ngeen ñoo bañ a jàqatewaat suñu xol yi nga naan dañu taalee fee dañu dem taal fe ñun da ngeen a bàyyi bañ taal ko ñun fu ñu taalagut mënuñu cee wax ñun dem élection lañ gisoon ngeen naan buñ ko defoon élection du am yéen loolu bu ngeen ko xamoon Macky Sall ba xamoon ne fii bu tàkkee élection du am moom moo koy xëy taalali boppam Massaer Faye Macky Sall dong bëgg woon élection am ci réew mi mel noonu Macky Sall ndax xam na ne bu demee élection bu wàcc nga ne buñ ko taalee élection du am ba Macky Sall xamoon lii nga xam dana taal foofa man duma sori sax ci say wax dama lay bàyyi ak Sénégalais yi waaw kii moo nekkoon commissaire Massaer Faye mi nga xam ne moo jiite woon xongu mbaxana yi nga xam ne ñoo doon duma gone yi di tulli gone yeeg def mu ne gone yi tey moo taxaw ne day leeralee yaay 2025 janja romb na la nga topp ca wetis way dóor Massaer Faye beneen bi ci topp mooy dégg naa loolu sax naa ko close ba ñëw pour man complexe baaxul suma sëriñ daan na wax ne complexe baaxul ci ndaw bu complexé fu mu dem ñu yóbbu ko lan ngeen di complexe borom der yu weex yi pourtant ndeysaan loolu noonu kan moo leen ko bàyyee fii Sall Ngaari bi fi jóge moom moo daan dem ci tubaab bi jël drapeau Sénégal def ko ci poosu dënnam rocc ko def ko ci poosu tubayam moo tax yéen ngeen dem Donald Trump falu rek yàggul dara muy def li muy def ngeen dem jëli ay photom 2017 2018 ngeen ñëw indi ko
def ko di ko live 24 heures sur 24 Macky Sall Trump lay waxal non non neexul ba neexul ay complexe ngeen ma waxati ko ngeen saaga ma ndey gëmu leen seen bopp yéen da ngeen am nuñ koy nan lañ koy tuddee da ngeen am faiblesse ci kanamu ñi nga xamante ni mooy nit ñu weex ñi yéen xanaa du ngeen ay doomu aadama yéen ay jamaa ngeen da ngay romb ci mbedd yow en tant que nit ku ñuul ki ñu lay woo di la photo ndax sa teint bi nga yor ñoom ñi ngay gis nii tey ñu weex ñi ngeen di am complexe ku ciy génn sa kër ci naaj bu tàng da ngay ut looy diw sa yaram bi pour mu protéger la yow ku ñuul ki mën ngaa dox ci naaj bi 24 heures sur 24 nga ñëwaat dara du la ci fekk léegi sax la ñuy commencé di wax naan il faut ngay protéger sa bopp parce que am na naaj bi nu muy ñëwee yenn feebar yi mun na la koo jox te ñun Afrique amuñu boobu complexe amuñu ko woon tey yéen nga xamante ni yéen ay ndaw ngeen ànd ki nga xamante ni mooy son excellence ngeen di wax Sall Ngaari Lam Tooro Buuru Gédé ngeen dem jëli ay photoom démb ngeen sonal nit ñi ci internet bi Facebook bi Twitter bi fii ci YouTube bi TikTok bi moo ci raw ngeen def ci ay live 24 heures sur 24 kii mooy président Macky Sall gis ngeen ko ku mu àndal Donald Trump la àndal kan mooy Trump nit la comme yeneen nit ñi ay photo yoo xamante ni 2017 yii 2018 ngeen ñëw tey di ci def live sénégalais yëpp di leen dégg pour man am war ngeen am vergogne sax am sax kersa tuuti kan mooy Macron kan mooy Trump koo ci dégg muy wax non waaw maa ngi ñëw maa lay ziar bu baax bro koo ci dégg muy wax danaa la ay ñun problème bi ñu am ni crise bi ñu nekkee ñun Sénégal ñàkk juboo ak France moo ñu ko teg ban France quel gàcce ban tubaab yéen am complexe ñooñu de mais ñii fi nekk nii amuñu complexe kenn benn président ci àddina bi ñii amuñu complexe ngeen yéen xanaa sax yéen ngeen bàyyi xel tuuti su ngeen yeewoo xoolal lii rek laa leen di indil may leen ma tuuti 2 secondes xaaral rek photo bi su ma ko indee ma am lu ma ci wone xaaral may leen ma tuuti rek xaaral du fii xaaral may leen ma tuuti rek xoolal yéen a ngi gisaa xoolal femme bii nii femme bi teg femme bii nii borom karaw gi ku jigéen ki am na benn maire bu mu dendal nii ci koñ bi ci koñ bële xoolal koñ bële yéen a ngi gis femme bële ku noir kii am na benn paa bu kaalawu nële benn ki kaalawu noonu xaw ma arabe xaw ma naar bële kaalawu am na benn paa bu nekk ci seen diggante nii di xool femme bi nii ki dend ak Macky Sall nii paa bii nii kii président Brésil la woon kii mooy Temer kii moo nekkoon président Brésil kii nekkatul président Brésil tey Lula mooy président Brésil kay moo nekkoon président Brésil moo nekk nii dend ak naar bi moo dend ak naar bi moom la naar moom moo nekk avant naar bi nga xoolal date bi lii 2018 la woon voilà léegi may leen ma tuuti ma dindi ko ma ñu mën a voilà sooy wax da ngay indi ay preuve ba pare ngay soog a wax léegi ngeen dem jël photo bii ak yeneen photo yu bari kii mooy Temer moo nekkoon président Brésil ngeen dem jël ko lii 2018 la woon ngeen dem indi ko naan ñu ay Macky Sall dafa dem photo ak Trump na dem photo ak waxuma la Trump sax na dajale monde président yi ci àdduna bi yëpp mu photo ak ñoom léegi ñun loolu lu si ngañ
la moo ci suñu yoon la moo ci suñu yoon lan la ñuy indil ñun Sénégal li ñu nekkee nii problème yi mu nekkee nii kan moo ñu ko teg moom moo ñu ko teg jafe-jafe yi ñuy dund nii kan moo ñu ko teg moom moo ñu ko teg soo waxee ñu ne la non moom c'est que de lépp tabax ñëpp a ko mën ngeen dem jël ay xale yu ndaw jox leen photo yi ñu xëy ci di ci live 24 heures sur 24 merci beaucoup damay defen Daouda Ba merci ngeen dem jël ko di sonal nit ñi Ousmane Sonko lii mënu koo am Macky Sall li mu am président yi ci àdduna bi yëpp moom la ñuy waxal basta na wax ak président yi ci xaalam bi yëpp lu suñu yoon koo xam ne dafa daw génn réew mi du lu taxoon waxu leen ko mu ñëw fii la ñuy ñëw jub si ay élection ngeen ne dafay ñëw ngeen am complexe bu toll ni di jël ay photo naan ñu ay sawaay ngi toog ak kii moo ngi toog ak kële complexe bu mu doon dem toog ak ay président États-Unis nga gis njarum lambaay mi tegee loolu laa leen doon wax nga gis am na yoo xam ne doo ci mën a egg sàngara seeg lépp tege ñii dañoo bokk ak ñooñu ñi ku leen di ak ku mënti doon koo mënti doon ci réew mi soo leen di invité da nga leen di jox cër bi ñu moom da nga leen di jox gëdd bi ñu moom ak ku mënti doon ci àdduna bi président boo mënti doon Macky Sall dem toog ci kanamu Poutine di xuloo moo président Burkina Faso bi di defante ak moom ngeen tey ngeen ñëw war a ruus war a am vergogne toog sénégalais yëpp di leen déglu ngeen naan ñu ay président boo xamante ni moom adduna bi yëpp a ko soxla Nations Unies sax daf koo soxla daf koo Samba Ndiaye na dem yàlla nañu yàlla musal ci moom na dem ak jàmm ñoo ngi ñaan yi yàlla li des ci suñu dund gi ba àddina di tukki laa la wax yàlla bu Sénégal amati président bu mel ni moom yàlla bu Sénégal amati président bu nuroog moom xoolal rek li nga xamante ni moo gënoon a terre à terre ci sénégalais yi loo xamante ni lu ñu war a mën a régler la avant ngay régler dara ci àddina mooy ndox mu sell mu nit ñi naan courant bu nit ñi taal naka ngay bëgg a développer réew nga ne yow ndakaaru di nga ko def comme Paris léegi àll bi ñoom di souffrir di gën a nga fàtte leen àll bi lan nga leen di doyee bu vote jotee nga dem jox leen saaku ceeb ak 20 litres diw ñu ñëw voter la nga leen di bàyyi ñuy souffrir koo wax mu naan la àll bi lépp def na fa courant yéen a ñeme yàlla xoolal instant bi démb rek yéen a ngi gis vidéo yaa ngi génn ay villages yoo xamante ni ñoo ngi taal seeni courant ñooñu di fecc di woy di tëgg ñooñu liñ soxla bariwul soxlawuñ lu bari ñoom liñ bëgg mooy fu ñu bayee nu ñu bayee ak lu leen ko yombalal ndax ñoom am nañ seen doole xam nañ ne mën nañoo ñàq pour dundee dem leen ngeen xool vidéo yaa ngi daw ñu leen di taalal ay courant ñii ñu leen di indil ay ndox mu sell mu ñu mën a naan yéen léegi ngeen nekk fi fukki at ak ñaar defu leen loolu ay nit di ko def ngeen naan procès bi moom tijji ay robinet la procès bi taal ay lampe solaire la mais yéen loolu defu leen ko woon defu leen ko woon xoolal dof bi moom ay complexe ngeen ñun complexe wuñu tubaab ñu ngi ci réewu tubaab bi mais ñun suñu yoon lenn daal lañ soxla ci ñoom lii lañ soxla ci ñoom buñ ko amaatee dem ñibbi Sénégal léegi nag noo faat jàpp waaw baax na
boo gis yoon bu tiis moo fa jëm danga koy ñeme nga bànneexu ñeme woo ko doo bànneexu ñun ñoo woote pour ñiy ñëw rupture moo war a am ay vidéo yi Macky Sall moo ngi daw yoo xamante ni 2014 la woon moom ci boppam muy wax ne xaalis bu salte bi daan dugg ci biir réew mi boobu pare arrêté nañ ko tey rek am na ku ma ko envoyé waat ci suba dégg ngeen 2012 bi muy ñëw lu mu indi woon tey jii toog na ba 2014 2012 ba 2014 Sénégalais yëpp di yuuxu Sénégal dafa makki dafa makki dafa makki yéen nag yéen a ngi ci jàmm yéen a ngi ci salaam liberté bi ñu leen xañoon tey jii Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye delloosi ko loolu moo gën ay alal yu dul jeex bu fekkee nag sénégalais yi dañoo bëgg koo xamante ni day ñëw di sàcc alali sénégalais yi di leen ko tuur ah ngeen wax parce que gor nag du dundee lu mu moomul gor pire warul dundee lu mu moomul bu fekkente ni nag da ngeen a bëgg président boo xamante ni Tima maa lay ziar président boo xamante ni day ñëw sàcc alali sénégalais yi ñëw xëpp leen ko ndax Macky Sall moo ko wax 2014 ñu naan ko am nañu nan ngay déggee ñuy wax ne réew mi dafa métti dafa métti dafa métti mu ne réew mi dina métti moom ci boppam mu ko wax ndax ñi sàccoon alali réew mi dañ leen di topp pour ñu delloo ko xaalis boobu circulé tul moom ci boppam mu ne alal ji nga xamante nii mooy drogue moom moo ko tudd ci làmmiñam vidéo baa ngi fii mu ne alal ji nga xamante nii tey jii moo doon indi drogue ci biir réew mi di ko fi dugal ak di def yeneen yi ak xaalis yu salte yooyu mu ne yooyu yëpp dootu fi amati jeex na mais moom ci nguuram la benn député taxaw assemblée nationale ne réew mi alali drogue rek moo fi dugg Moustapha Cissé Lo moo ko waxoon te xoolal ñii bañ fi toogeeg léegi ñaata lañu jàpp ci ay drogue ci biir réew mi damay laajte pourquoi ci nguuru Macky Sall yu mel nii daawul feeñ damay laajte rek kon réew mi moo ngi changé ci boor bii moo ngi changé ci boor bële kilifa yi fi nekkoon nag toog xëy ñu gontuñu ñu defal leen ay salaire ñu toog seen kër yi loolu jeex na c'est fini ab bana ku bëgg loo dërëx loo wann da ngay dem ñaqi nga dem nga liggéey ay yuuxu réew mi métti na taxul ñiy jóge fi réew mi diis na taxul ñiy jóge fi ñoom nee nañ même bu ñuy am benn mandat sax ñoom doyal nañ waaye dinañ def li ñu bëgg ci réew mi képp koo xamante ni nag yaa ngi amoon sa liggéey nga koy liggéey demal nga continuer nga liggéey sa liggéey mais fii wundu du fi naanee ñeex li ngeen doon sàcc ak li ngeen doon randal sàcc ngeen ko ba pare loolu rëcc na te dinañ ko delloosi waat liñ ci mën a delloosi parce que am na loo xamante ni lépp mënut ñëwaat mais li ci gars yi mën a récupérer dinañ ko récupérer mu ñëwaat mais li ngeen doon def ci réew mi def ngeen ko ba pare dem leen ngeen seeti leneen lu ngeen def ñun bañuñu ku ñu mere bañuñu ku ñu saaga ndey bañuñu ku ñu wax lu ñaaw parce que ñun ñoo taxaw ne dañoo taxaw pour défendre ñi nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak ñi ñu àndal Ousmane moo ñu dugal ci politique du ñu xaste nag du ñu saagante ay ndey mais boo ñu saagaa wala nga wax ñu lu ñaaw mën nañoo wodd wax ji ndax ay doomi olof pire lañu mën nañoo wodd wax ji ba delloo la ko ba mu gën a ñaaw te ñu koy dégg ñoom dinañ ko cons bu baax a baax a baax waxin la nag déggin la laaj mais li ngeen bëgg mënut nekk ci àddina yéen li ngeen xamante ni defalu leen ko sénégalais yi loolu ngeen te li ma ci jaaxal mooy damay wax patriote yi jërëjëf dama leen di wax jaaraama dama leen di wax jokkonjal parce que yéen heure bu gaa yi génnee wax benn wax ngeen dem indi leen seen vaar ana Abdou Mbow génnaat na bi mu génnee di wax dañ ko génneel ay vidéo am 2014 2014 2013 2014 Mansour Sylla bon Dieu anamu nan la mujjee dafa noppi fan yi problème mu Jakarta yi bi mu jotee yéen da ngeen a génn taxaw
anamu nan la mujjee noppi nañ lépp noonu lay demee nag chaque jour ak lu bees lu ñuy indi gis nga photo Macky Sall yi bi ñu ko indee démb ngeen génnewaat yi photo yi original ak date yeeg yëpp dañoo dem noppi kon wax bi ngeen di wax baax na bu leen bàyyi bu leen xaddi bu leen topp képp koo xamante ni day toog naan leen waaw yéen yéen a xeex projet bi ba mu ñëw mais projet bi instant bi ñu toll nii li ci gars yi waxoon dara nekku ci ay sóob la ay dóor la ñun duñu xaddi duñu bàyyi duñu découragé ay non am na ku ne non yéen da ngeen waxoon ne su ngeen ñëwee 2 mois ñi defar dëkk bi ma ne bu ñu lekk ay xeer sax baax na mais ñoom ñun ñoo leen fan léegi-léegi lu lan ngeen ci mën yéen lan ngeen ci mën yéen a leen voté leen ñu wax naa leen ko chaque jour ma fàttali leen ko yéen su ngeen sañoon ñun rëbës la ñuy yeewoo mais yàlla dimbali nañu tey ñoo ngi yeewu ci seen kanam ñi ngeen fi defal ay mandat d'arrêt bari nañ mais fan la mujjee yéen a mujj a takk seeni bagage ngeen dem seen yoon noppalu leen ngeen muñ ngeen jàpp ci yàlla ñun dañuy xolal dañ na ma yàlla jégal ñàkk jom gu mat sëkk lañ ciy boole waaw gis naa ko Saalum voilà sarax leen nit ñi ngir yàlla ak yonent bi ñun duñu noppi non du ma tontu bu jàpp affaire la comprendre naa bàyyi ko ci biir lu gouvernement bi def ci lu baax gars yi dina ñëw fii indi ko wax ko ñëpp déggu ko loo xamante ni gis nañ ne lii du yoon dinañ génn ñu dénoncé ko moo tax démb bi ma gisee ñu naan Pape Sané génn na am na lu mu wax dama ne na yoon def liggéeyam suuf jox la enveloppe non loolu jeex na ci réew mi de loolu moom ak yuuxu terewul dañoo dem force fekk ci état li mu bëgg ñun dañoo maanaam macha allah ñun dañoo mën a xeex xam nu ñuy xeexee rëy làmmiñ ba pare xam lan lañ war a wax amu leen avenir li des ci seen dund gi ci politique pare ngeen ci te nag ngeen préparé problème bi nag fii la nekk fii ñu jëm nii fii ak 2 ans ci kanam fii ak 2 ans fii ak 2 ans la Salihat maa lay ziar bu baax suma jigéen dañuy dem élection foofu la ñuy xamee nag dëgg li booy di wax naan bu njàmbaar taxawee feeñee bu gawar waree njàmbaar feeñ
mais fii xam bu baax a baax foofu nag fi la problème di gën a juddoo problème amagul de xaar leen ko dina ñëw wax naa ko man Pape Ndong ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax am na ay nit yuy wax ne ñoom dañoo jàppale Pastef ci élection yi passé ay maire yu bokkoon APR waaye gis nga élection yi ñu jëm 2027 bu ñu ci yàlla bàyyee ak bakkan di ngeen wax Pape Ndongo waxoon na ko ñu ci bari dinañ am surprise parce que ñu ci bari dañoo yaakaaroon ne bu ñu jàppalee ci élection yi bu élection législative bu élection mairie yi ñëwee léegi ñun dañ leen di tabaat seen dëkk yi pour jàppale leen Pastef da leen di tabaat tey ngeen dee de ay bu ngeen xamoon Ousmane Sonko loolu dañ ciy def code ba mu egsi waxam jotagul yéen ñëpp la ñuy bale yéen ñi nekkoon ci système bi yor maire yi ci di sàcc suufu jàmbur yi di maye di dagg di saraxe nekk ci seen gundaandaat nekk ci li leen neex ngeen ne da ngeen doon jàppale Pastef jàppale wu leen Pastef de lépp tout court ñu mën a doxal nag bu baax a baax a baax Alassane Anne nee na Farba jàmbaar la waaw kooku da nga koy wax foo mu nekkee waa léegi kon def naa ci code gars yi nee nañ ma bul wax bàyyil noonu noppi naa dina problème boobu suuraale leen ko dina ñëw insha allahu rabbi ñu ci bari ci ñoom nag laa la wax maire yu bari ci ñoom dinañ dinañ mer dinañ wax ne ñoom dañoo jàppale woon Pastef pourquoi Pastef jàppale wu leen insha allahu rabbi dina leer waa baax na ba ñu egsi ci ajjam voilà kii nag nee na ma Farba moom mu ngi jàmbaar la ñun de duñu wax ak gujj yeneen nen kaltaaye ji gujj ay sonne du gujji kaalis jane ne daa bàyyi naa faat bàyyi naa léegi duma leen tontu buggoon naa wax mais noppi naa voilà ku dëkk yéen nag réew dëkk yi yéen laay wax sóoraale leen su élection yooyu jotee ba ngeen jëlaat fii ñi nga xamante ni ñoo leen toroxal ngeen falaat leen seen dëkk yi ba pare naan ay nguur gi liggéeyul deful nangam am na yoo xam ne du seen maire yi ñoo ko war a def démb rek bi Baye Mbaye MC di dem Kaolack damaa ruus sax booy Dakar moo doon filmer Saalum mooy canal boobu ma lay wax kat mën nga xoolal nu mu mel kenn xamul nu mu mel ci salte mais loolu nag waxam ko jotagul incha allahu rabbi dinañ ko wax bu jotee dinañ ko wax incha allah waaw kañ léegi waaw non garaawul loolu buñ ci wax léegi Saalum léegi nañu bàyyi man jàkkaarloo bàyyi naa ko seetaan du ma fen de léeg-léeg ay extrait rek laay romb ci boy patriote yi ñu dagg ko dugal ko ne kii wax na lii jàkkaarloo wala kii wax na lee même émission wal fajir bi démb seetaanu damaa dem concentré wu ci leneen man wax naa ko waxati ko damaa tul képp kuy wax Ousmane Sonko lu ñaaw duma la seetaan duma la dégg duma ko seetaan mukk ci àdduna parce que dafa bëri ay naafeq képp kuy wax Ousmane Sonko lu ñaaw duma jënd suma connexion bi wala ma toog fii jël sama temps bi wala ma toog war a wirde wala leneen war a concentré wu ci leneen dem toog naan leen maa ngi leen di seetaan pour ngeen di xas Ousmane Sonko wala ngeen di diaboliser gouvernement bi déedéet du ma ko def de vidéo bu ñuy dagg sax naan da ngay vaar Ousmane Sonko du ma ko sax xool damay puus jàll du ma la seetaan ku koy wax lu baax nag dinaa ko déglu ba mu jeex tàkk ma aimé vidéo bi partager vidéo bi may la ay fleur su ma ko mënee bu fekkee da ngay live
ma may la ay fleur bu dee vidéo kese la ma aimé vidéo bi partagé ko commentaire ci ne Seydina Ousmane yàlla na ko fi yàlla bàyyi noonu lay doxee man merci Fima loolu mooy sama philosophe nit boo ko bëggee dooy déglu kuy wax ci moom lu ñaaw il faut nga gumba tëx nga luu doo lijjanti kenn am naa sama benn grand ku ma joxoon cër la mais jour bi ma njëkkee woo ñuy waxtaan élection législative 2022 mu gis may estati Ousmane Sonko rek benn jour mu woo ma te nit ku baax la ndeysaan waaye man même boo baaxee soo bañee Ousmane Sonko pour man ko bon nga ngeen baal ma nag ci kàddu yi même boo baaxee soo bañee Ousmane Sonko pour bon nga parce que man nit ku baax mënul bañ Ousmane Sonko loolu laa gëm ñuy waxtaan mu woo ma téléphone ñuy waxtaan lu yàgg damay seetaan fii mu ne ma rakk naka mu yaa ngi ci jàmm dama lay gis ngay def ay live ngay dugg ci live yi dama lay gis tamit pare vo cira dama lay gis ngay estati Ousmane Sonko lu ëpp lu bari rek mais booy est-ce que xam nga ne Ousmane Sonko ay góor jigéen ñoo koy financé ma ne ko looy wax ni yow mu ne ma gis nga burux boobu xaw ma burux xaw ma burux ñooñu financement bi ay góor jigéen la ma ne ko gannaaw lii na muñ ci tey na njëkk tey te yow man ak yow tey la ñuy mujj a wax téléphone keroog laa ko bloqué foofu ma ci kafuma ci réewu ma ci Modou Fall merci waaw ñoom la rek xam nga loolu yàgg nañ koo wax ñoom mais après indiwuñu dara luñ teg ci loxoy sénégalais yi loolu moo tax nag ñoom maqaama Ousmane Sonko di gën a yéeg ci réew mi ñoom seen maqaama di gën a wàcc parce que ñoom dañuy sosal nit ku baax te ku yàlla yëkkati nga bëgg koo suufeel yow rek yaay suuf mais moom force ci kaw lay jëm day gën a yéeg maqaamam di gën a yéeg ci réew mi yow ngay gën a wàcc chaque jour ma jox leen ci misaal Macky Sall moo yoroon lépp ci réew mi Ousmane Sonko fexe na ba récupérer lépp téye ko ci loxoom yéen seen diggante ak Ousmane Sonko sax yàlla moo leen àtte wallaahi du caaxaan dafa rocc li ngeen yoroon yëpp mu jël ko jox ko Yankhoba Coly mu ngi lay ziar amul lu ngeen deful amul fu ngeen demul lépp loo xalaat ci àddina lu ngeen yaakaar ne bu ngeen ko defee rek nit ñi bàyyi Ousmane Sonko def ngeen ko mais ba tey moo ngi gën a nekk tey la gën a taxaw tey la ko yàlla gën a suturaal tey la gën a avancé li booy di wax tey la gën a belli su génnee tey lañ koy gën a bëgg loolu nag du mbiru yàlla loolu mbiru doomu aadama mbiru yàlla la muñ leen ngeen jàpp ci yàlla ngeen seeti beneen solution xaw ma sax ndax di ngeen ko am ndax yéen amu leen leader da ngeen am lu jafe même ñun passé sens bi ñu am mooy lenn rek mooy am na benn doomu aadama bu mun a wax ñu dégg mais buñ ko amutoon kon musiba dal nañu bu yàgg ñun tamit mooy bu coow li baree Ousmane Sonko bu génnee def live ñëpp bàyyi yéen nag bu ngeen di coow fii ba suba Macky Sall faale wu leen ko lijjanti wu leen te Macky wan na leen ginnaaw dem na yoonam amatu leen kilifa neexul nag nit nga ne ko amoo kilifa waxin la nag déggin la laaj mais yéen amatu leen kilifa bu leen jiite amatu leen ko kan ngeen yaakaar tey kan ngeen xalaat pour mu dimbali leen situation yi ngeen nekk nii di ñàkk lépp maa lay ziar bu baax Bamba borom jumaa ji maa lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax ñaanal jàmm ju bari ak sutura ak tawféex ak taysiir wax leen ma bu fekkoon sax am na benn leader bu fi nekk bu ngeen yaakaar ne kii su ngeen taxawee ci ginnaawam dina mën a am dara ci kanam Ousmane Sonko léegi ngeen dajale parti yi ci Sénégal yëpp ngeen war a dem taxaw ci ginnaaw kooku mais kooku moo amul chaque jour ma wax ko sama live chaque jour ma wax kàddu bu mel noonu kooku amul
Amadia maa la raw ci loo nekk Barta amatul poids politique Barta dee na kii mu ne yàlla mooy seen yaakaar yàlla mooy yaakaar ñëpp yaay Mouhamed maa lay ziar bu baax a baax yaayu sang bi yàlla mooy yaakaaru ñëpp ñun yaakaar nañ yàlla ba wóolu ko ba pare mais biñ koy yaakaaree daf ñoo booleeg ay nit ñun tey dañoo am koo xamante ni suñu bu ñu génnee tey ñu ne élection am na kooku génn dem taxaw si kanamu sénégalais yi merci suñu réew jërëjëf ci commentaire bi même Sall Ngaari mi ngeen àndal avant mu fiy jóge rek doon na leen xas ngeen baal ma nag man maa ngi doon toog ci seen live yi 24 heures sur 24 Macky avant mu fiy jóge lan la leen wax fi ngeen di toog di lakk ay français di jaay ay français yu neex mun leen défendre sax sama bilan ndeysaan boobu jommi na boobu jaaxle na boobu jéppi na leen boobu na ma yàlla jégal àddunaam tukki na ci yéen bëggatu leen sax gis mu leen di xas yéen ñëpp ngeen toog kooku tey ngeen di continuer ngeen ne da ngeen am ci moom yaakaar kooku moom yéen a ko yaakaar mais moom bàyyi na leen de won na leen ginnaaw bu yàgg fii la aj élection yi na day def amnistie yéen ñëpp a dem taxaw di ko saaga ñii di ko taf di ko wax lu ko neex li may wax kay am na ay preuve ñi fa yàggul am na ñu ko fekkee keroog bi muy def amnistie bi ngeen naan ko waroo ko fi def vidéo yi ba léegi mu ngi sama compte maa ko enregistré lépp billaahi comme démb mu amnistie génn dem yoonam bàyyi leen fi élection Diop si mu ñëw ne day nekk tête de liste bi yéen ñëpp ngeen di yuuxu Sall Ngaari dafay ñëw dafay def lii ngeen joxe jeudi joxewaat vendredi bi ci topp ba tey kenn gisu mu toog a toog rek ne mënatu leen koo jot woote na fi appel vidéo def na lépp xool xam ne fii daal mënatu fi dara mënatu fi am dara mu ne bàyyil ma noppalu kañ ngeen ko gëj a dégg laa wax léegi nag yéen kan ngeen war a yaakaar am na ku ma wax léegi ne ma Barthélémy Dias Barth ban poids politique la am kooku dee na faatu na léegi sax gis naa léegi ngeen xaritoo ak ñi nga xamante ni ñooy kulunaa yi mais ñooñu du ngeen mën a def mooy xénophobe yi ñooñu yéen ak ñoom du ngeen mën a def du ngeen mën a bokk parti mooy parti bu bees bi waajooju noonu yéen moom ko bañ Ousmane rek ngeen dem jàppale ji ko ñooñu du ngeen mën a def parce que li ëpp ci yéen ay xaal pulaar lañ man damay wax ba mu leer li ëpp ci seen parti bi ay xaal pulaar lañ te ñooñu dañu am ñenn ñu ñuy xeex te yéen d'accordu leen ci kon yéen di ngeen mën a def léegi kan ngeen di yaakaaraat buntu boobu tëju na Barth amul poids politique Mermoz bi mu dëkk xaw ma Baobab bi mu dëkk dañ ko faa gañe 9 bureau de vote moom benn la ci gañe xaw ma ak écart bu tuuti bureau bi mu voté sax dañ ko faa gañe léegi laaj leen ma dama leen di laaj kan ngeen yaakaar ne tey ci réew mii mën na opposer Ousmane Sonko génn njaab xaarle may ma tuuti rek jaru signalé dégg ngeen voilà jaru signalé ma ne wax leen ma kan ngeen am yaakaar moo tax su patriote yi di xuloo ak yéen dëgg la di dem di defante ak yéen ci ay live baax na parce que loolu moo ñuy animé loolu moo ñuy gën a moo ñu gën a jàppale ministre Macky Sall yëpp ñu ci bari ay tàppet la ñemewuñ Ousmane Sonko maa ko wax
wuy leen ma jàpp leen ci yàlla ngeen jàng sóoratul muñ ngeen xam ne waa ji Omarino nee na Abdou Mbow de yéen a ko Abdou Mbow yéen a ko saraxe Abdou Mbow yéen a ko dem yóbbu ba Assemblée nationale Ousmane Sonko jàpp ko di ko dagatee sénégalais yépp di ko gis Abdou Mbow dootu ko defati de du luy wur reetaan Abdou Mbow yéen a ko saraxe ñu gaayee ko saraxe di ko indi ci ay panel naan ko fi ñu toll nii yow rek lañ fi yaakaar mu dem jàkkaarloo ko Ousmane Sonko Assemblée nationale Ousmane naan ko yow jour bii la yoroon naa photo bi sax jarul ma ko fi taf garaaw baal ma may ko loolu ma continuer li ma dese ci temps bariwul léegi nag kan ngeen wuy leen ma Idrissa Seck noppi na waxatul amatul dara ko bureau de vote Thiès ba mu dëkk dañ ko faa gañe waa Pire la ñu amoon na ma yàlla jégal ak us néew ñàkk nañ ko am na léegi am na ay noo xamante ni diine ji lañ toppee kilifa gi waaye ci problème politique Ousmane la ñuy topp loolu mbiru yàlla la c'est pas les marabouts c'est Dieu Ousmane problème bi mooy da nga koy bañ yow yéene ko dee dugg seen biir kër gis ku ko faral loolu mooy problème bi dégg nga ko Omarino mu ne même ci nationalistes yi ñun ñoo bokk camp nationalistes yi yéen ak nationalistes yi du ngeen mën a dem nationalistes yi dafa am lu ñuy xeex xam nga fi may waxee parti APR li ci ëpp ay Haalpulaar lañ te ñooñu bëgguñu xeex affaire yu ethnie léegi ñu raciste du ñu xeex ak ñu duñu ànd ak ñu raciste problème bi mooy loolu faw ngeen séparé wu foofu mun leen a ànd léegi wax leen keneen waaw loolu baax na waaw maa dégg naa la léegi Fodj Bacha waaye saa yi waaw léegi Omarino léegi wax leen ma kan moom ngeen yaakaar ci réew mi koo xam ne mën na taxaw élection jot mu wàcc ci terrain bi Ousmane Sonko jaar nii moom mu jaar nii ñu war a tase Amadou Ba ana Amadou Ba amul poids politique te ba pare jubóowu leen yéen ci seen biir léegi wax leen ma keneen léegi maa lay ziar maa lay jox sa wàcc bu baax Omarino Amadou Ba yéen ak Amadou Ba guerre kooku guerre civile la yéen ak Amadou Ba la ilaha illallah yéen du ngeen laale di nga mën a la yéen sax maa lay dugal ci laay lay la APR ak Amadou Ba dafa am fu ngeen di xëccoo foo xamante ni fa la seen lépp nekk xam nga fi may waxee noor bi foofu rek ngeen yaakaar léegi après wax ma keneen foofu baaxul su baaxoon kon élection présidentielle yi nga xamante ni yi APR Amadou Ba xaw ma man parti bi nu mu tudd sax xaw ma ko Amadou Ba tapet la mooy saar ñooñu nga xam ne boo leen yuuxoo dañuy raf Amadou Ba day tiit Ousmane faw nga doon gaynde pire gaynde gu dëgër laaj ko waa ji nationaliste bi mu nekkee di def ay conférence de presse di yuuxu di def ay affaire keroog Assemblée nationale bi mu jàkkaarloog Ousmane Sonko da doon raf ñaari question rek la ko laaj ndax chiffre ANSD yi ba léegi da nga koy confirmer ndax nangam ñaari question la ko laaj waa ji nii mbër a koy dëkk de mais mbër dëgg moo koy daal du affaire yooyu du mbiru baatin du mbiru dara de yàlla moo koy rof ci jëmm doomu aadama yi bari na fi ñii di wax ñii koo ci booleeg Ousmane Sonko plateau ne ko tey dama lay invité nga toog Ousmane Sonko toog barke Nabil Moustapha du dem wax ji moo bari rek ku ci jàkkaarloog moom say tubay tooy
voilà merci beaucoup c'est déglu leen voilà merci beaucoup wuy leen Omarino xool leen commentaire bi ma fixé nee na mën naa am ci jamono bii di ñëw dinañ am ku ko opposé siyaar naa la borom yàngoo yi maa lay jox sa wàcc waaye préparé yéen tamit état baa ngi ñëw ci seen kaw la jëm de wax leen ma léegi nag si merci Omarino léegi nag problème bi mooy léegi kuy opposé fils waaw may naa la loolu garaawul bàyyi naa dinaa la defal promotion bi sax dégg nga léegi kuy opposé nit ki da ngay may wax ci ban poids ci lan ngay sukkandiku pour mën koo opposé ak kan lay doon wuy leen ma amul kenn ku taxaw xam nga problème bi mooy yéen mën ngeen foo gis ci àddina combat boo gis ci àddina am na ku ko war a jiite soo demee Mali ñoo ngi lay wax ne la ki def coup d'état bi seen président bi soo demee Burkina noonu kooku moo ko jiite soo demee Niger am na ku taxaw soo ñëwee Sénégal ñu ne la Ousmane Sonko mais léegi yéen ñu war a opposer Ousmane Sonko pour jëlee ko fi kan mooy seen leader question bi maa ngi koy laaj def na lu mat une semaine chaque jour bu ma laay fee ma wax genre kàddu bu mel nii yàlla xam na ko du caaxaan yéen da ngeen di dajaloo jël seen connexion yi yàqu ko def wax ba ne saay mais amu leen kilifa kuy wax naan amu leen kilifa nag bu leen ko gisee ne saaga la am ngeen ay kilifa am ngeen ay waajur am ngeen lépp mais dama ne kilifa boo xamante ni day jóg rek taxaw takk ay jaajam ne leen kaay leen man maay jiitu waaye yéen topp leen sama ginnaaw parce que yéen wóolu leen ñi fi nekk yéen benn nit ñi ci bari ci yéen benn nit lañu wóolu kooku lañ kenn lay am ci moom confiance muy Macky Sall te moom daw na dootul ñëwati waa léegi wax leen ma kan mooy doon seen kilifa kan mooy jiite li ngeen di xeex bu dee mouvement bi nga xamante ni R lañ def ñoom ak waa APR yi neexul noonu bu njëkk ba ñëpp a ko defoon léegi 90% bi dindi nañ lépp ñuy soloon yëre yu xoox yi 90% bi dindi nañ ko léegi kan moo war a doon ki nga xamante ni mooy doon kilifa gi mooy doon jàmbaar ji mooy taxaw ne man bu dem kaso jotee bëgg naa ñu sacrifier ma man mën naa dem kaso mais bàyyi leen ma jiite xeex bi kan la xanaa du Barthélemy Dias bi ànd ak ay nit ñu dem ba Tiwaawan ñu jàpp leen mu taxaw di daw responsabilité am naan moom ñii naan demutoon bi coow bi di am fekkewu ko woon dafa duggoon ci biir dafa duggoon ci pharmacie bi di jënd ay garab kooku man dinaa ànd ak yow man damaa dof ba yow ñuy ànd may ànd ak yow topp ci sa ginnaaw problème am ma daw sama responsabilité kooku dina ànd ak yow non bu dee ko sell ki nag Seydina Ousmane boo laalee njabootam mu gën taxaw assuma ay responsabilité ne man la moo tax ma leen di laaj kan mooy doon seen njiit su dee Amadou Ba la yéen a ngi nii bi ngeen di nekk fii di taf Ousmane Sonko di ko saaga di def ay leneen Amadou Ba dafa dem toog koyam nankam di lekk ay milliardam toog noppi waxul kenn dara bu dee Abdou Mbow la da ngeen koo saraxe da ngeen koo tayle mu dem assemblée nationale ñu topp ko di ko fa daggatee naan ko yow mii yow lii mu am gàccee international léegi kan la Aïssata Tall Sall bi nga xamante ni amul lu mu deful ci àdduna amul fu mu jaarut ci àdduna mais bi mu jàkkaarloog Ousmane Sonko ba ci assemblée nationale beeg léegi pour nit ñi waxtaanee ko sax problème lay doon léegi kan mooy seen leader dimbali le ma lillaahi wa rasuulihi ngeen wax ma ko Farba Ngom la moom du assumer keroog biñ ko taxawee muy def conférence de presse da leen wax lu leer ne leen maa ngi nii mënumaa xeex ak yoon su ma yoon soxlaa damay dem wuy ji Ousmane Sonko dafa taxaw ñu woo ko mu ne dew ma lu tax mu ne dew ma
dem Casamance toog fa gars yi dañ doon wax naan waa Casamance kese la déedéet am na booy daggee paas yu ma xam man jugee fii dem ba foofu bokk ci barricade bi ba keroog muy jeex sangu sax duñ ko def te pourtant ñoo ngi fi après ñu paas ñibbi si waat ci coow loolu la ñu bokkoon léegi nag yéen kan mooy seen leader am na ku ne ma Bougane Gueye Dany